li fi xew nag tey moom mooy ginnaaw raay dafa nekk quartier bu historique mais gis nañ ni daal dañ ko cof boobu nag la ñu bëgg mu dañ canal bii nga xam ne ñu ngi koy gas te ñu ngi koy door wax ji fii di ko mujjee ci canal ba léegi ñu leen di invité ngeen ànd ak ñun ba ci canal ba ginnaaw ba kilifa yi waxee ba pare pour gis lan moo naqari ginnaaw raay lan moo metti ginnaaw raay lan moo tëj ginnaaw raay canal bii ñuy gas te tëye pare bientôt léegi mat ñetti weer te buñ ci waxul léegi duñ ci indi saafara. parce que wax dëgg yàlla ginnaaw raay noor moom sonn nañu trop ndax su towee sama buntu kër nga ne su ngeen fa jaaree léegi di ngeen gis kàmbu ndox mi àddina bi fi yëpp fa lañ ciy tuur ndox amuñu fu ñu tuur ndox ak foos yeeg vide foos yeeg yëpp fa la suñu tëddee guddi duñu mën a noyyi ndax xet gu bon te suñu gasee canal yi gas ko kàmb def ko kàmb soo lakkalee sapeur du ñëw sooy am accoucher duñu am oto bu ñu yóbbu pour ñu accoucher si yoon yi nañuy accoucher parce que oto yi duñu am fu ñu jaar même soo amee néew bu ko indi si jàkka ji oto bi du mën a jéggi dañuy jàppoo néew bi devant tout le monde di gis néew bi loolu yëpp ñu ngi koy mettitlu surtout keroog rek am na ku am doom fii si nawetu daaw bi si kaw pied bee ndax oto amul fu mu jaar léegi daal loolu yëpp ñu ngi koy mettitlu ñu ngi ñaan nag képp ku ñu mun a defaral suñu ginnaaw raay noor bii defal ñu ko canaliser ñu ko defaral ñu ko moo gën si ñun kàmb yi moom amaluñu benn njëriñ sama kër lakk na fi ba tey sàppoor mënu fee dugg oto pour accoucher mënoo koo am soo feebaree dañ lay jàppoo ba sa tali ba nga soog a am oto loolu yëpp metti nañu ñun jigéen ñi sonn nañu amuñu fu ñu tuur ndox da ngay gis ku jang-jangee ndox ba si ginnaaw kër jaam nga def ko kàmb gaa nga ne léegi firnde baa nga ne mën ngeen a ñëw léegi filmer ko ngeen gis lu ñuy wax ñu xam ne dëgg lañu parce que dañoo kaas ba sonn te ñoom fu ñu mun a tuur ndox fa am taataa rek la ñuy tuur léegi nag ñu ngi ñaan ngeen dimbale ñu lu laay war a suuri. di leen di nuyu ñëpp di leen jaara di leen xamal ñun ndox mi daf ñu sonal ndox yi bu nawet amee ci suñu biir kër yi lay dugg suñu doom yi duñu mën a jàngi suñu soxna yi duñu mën a dem marché maire bi na liggéey dëkk bi la ko wax Waly Ndiaye dafa war a liggéey dëkk bi waaw na génn liggéey ci dëkk bi man loolu laa am ci li may wax wasalaam. maa ngi nii damaa ngacc ba sonn ginnaaw raay bu tawee ñuy bëgg a dee maire buy bëgg maire dangay taxaw ni dinaa dindi ndox mi te boo toogee doo fi def dara sunu xëyee dañuy yendoo ngacc fanaane ko sunu doom yi xuus nañ ba seen tànk yi dagg bu asamaan si xiinee rek ñun ñëpp sunu fita dem ku nu mën a ñëw dimbali ci ginnaaw raay gi jàppale ñu ci dimbali ñu ci ndox mi na ñëw ndax ginnaaw raay daal moom seet naa ba seet maire bu baax toogagu fi amagu fi ku fi toog rek sa bopp nga toogal bu jeexee rek jeex na waaw. léegi yow looy wax ci travaux yi ñu commencé. travaux yi moom ñoo ngi leen di ñaan ñu dimbali ñu ngir yàlla mu gaaw egg balaa nawet bi ndax fi mu ne nii bu eggul balaa nawet bi dañuy gën a sonn rek ndax ndox mi ñun ak moom 2005 ba tey te mënut a fexe ba wàññeeku ñun sunu néeg yi day am ndox sunu pereng yi day am ndox bu ñu xasee ba taw ci kaw lal la ñuy añee ci kaw lal la ñuy toggee kon travaux yi lu mën a gaaw rek war a dimbali waa ginnaaw raay. liggéey bi boo gisee mu yéex mooy entreprise ñoo liggéeyut entreprise yi dañuy ñëw ànd seen benn camion ànd seen benn pokale li des ñu bàyyi kàkk ak sous-traitant yi toog nañ fi pendant 3 mois yoo xam ne liggéeyuñu parce que dañu yor 4 mois de arrière loolu nag il est temps que état bi yëg ko xam nañ ñii ñu ngi ñuy tardel nawet baa ngi ñëw nawet bi du xaar nañ ñu dimbali si canal yi egg parce que fu mu nekk ñun ñëpp a tiit xam nañu bis mu teyee fii environnement bi day changé ndox moo fi nekk ak salte nit ñi duñu mën a dem duñu mën a génn kon nañ ñu dimbali si liggéey bi mu tàmbali si nu mu gën a gaawee ñu bañ ko def liggéey caaxaan ñu liggéey ko liggéey bu gaaw mu egg si salaam ñun ñu mën a nekk si jàmm. bañ guddal rek dem ci la nga xamante ni moo ñu fi tax taje mooy dëkkin bi suñu dëkkuwaay bi nga xamante ni fii la yàlla dogal ñu dëkkee fii te ñoo xaw ñu ginnaawal loolu rek lañ ci wax mooy canalisation yi nga xam ne gas nañ ko mënuñu fexe ba mu egg ndax ñaari fan ñetti fan ñu taxaw mel ni ginnaaw raay dafa bokkul ci réew mi mel ni ginnaaw raay bokkul ci gox yi ginnaaw raay yi dañoo bëgg lépp lu de gox di am bu fekkee ne ñu koy sédd ginnaaw raay war na ci am cër waaye gis nañu ñun noppi bu ñu noppi bu yàgg bi nga xamante ni moo waral lii yëpp bëggu nañu nag ci lu gën a gaaw ñu taxawuñu balaa nawet bi di ñëw ndax dañuy loru ku mun doo bëgg doo julli du bëgg dem marché doo dem marché suñu njaboot yi duñu mën a jàngi kon nañ ci jublu bu baax. waaw di wax ne li ñuy wax nii waxuñ ko ngir yàlla ak dara dafa am liggéey bu am solo boo xam ne kuy nit xam nga ne lii am na njariñ waaye nag dañ ko commencé ba ci digg bi ñu gis ne daal ak ceetaan ak càggante muy négligence mi ngi ciy commencé di feeñ te ñu ngi ci période nawet
ñu bëggoon autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk di dégg suñuy kàddu ñu mën a teel a intervenir pour ñu mën a jàpp ci liggéey bi ndax canal bi mën a jàll. ndax su jàllul it coono lay doon boo xam ne ci kër yi ndox yi dafay dugg nit ñi dootuñu am fu ñu jaar te aménagé nañu ba commencé liggéey ba ci digg bi ñu arrêté te ñun mënuñu am benn explication bu ñuy wan ne lii moo tax liggéey bi demul. meroon nañ fi ne kenn fayu leen ba mu yàgg ñu commencé waat ñëwaat mais boo xoolee daal lenteur bi ak équipe bi nga xam ne ñoom lañ fi indi vraiment da ngay xam ne affaire bi ni ñu ko jëlee woon au sérieux ci commencement bi fi ñu toll nii dañu xaw a def benn laisser-aller. ñu bëggoon daal ñëpp dégguñu ñu ñaan pour ñu mën ñu jàppale ndax suñu quartier bii rek la ñu am. maa ngi nuyu waa dëkk bi di nuyu waa réew mi di nuyu ñi nga xam te ni ñëpp ñoo jege chef de l'État mi nga xam ne tey moom réew mi waaye li nu tax di wax mooy ci sunu dëkk bii nga xam ni mooy Guinaw Rail Nord nga xam ni fu mu tawee ndox mi dafay sonal nit ñi ndax bu tawee raay bi ndox dafa amu yoon ndox mi day jóge raay ba di ñëw leneen li ci des ndox mi day jóge tëli ba di ñëw te lépp fii lay jaar ci buntu jàkka ji wuti caaroy géej ndox day dox ndox du bàyyi yoonam daan nañu terrain waaye bu ñu terrain it dañuy gasaat ay canal nu itam terrain waat bu ko defee mu dem ca terrain bu mag bi yàlla def na nag canal bi commencé nañu ko mais bi ñu ko commencé gisoon naa fi machine bu mag bu daan xëcc ndox mi waaye machine boobu gisatuñu ko xaw ma nag loolu moo kale liggéey bi xaw ma kalewul liggéey bi waaye nun Guinaw Rail ku ñuy dimbali tey defar canal war nga cee mën a gaaw te bëkk démb rek la fi dali ndox mbedd yëpp taa te ndox yu ndaw la sottement kon bu fekkee ne dafay taw ceeba mu mag bu boobaa dañuy sonnati dañuy soññi daal ñi nga xam te ni ñëpp ñi ngi ci loi bi nekk ci réew mi nu di leen soññi nu jàppale ñu ci biir Guinaw Rail loolu laa ci doon wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad